bës cloche bi ngeen doon membre ba faw. Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. salaamaaleykum wa rahmatullah. yow mi nga xam ni dangaa bañ feebar boobu ñuy wax cancer dal la muy feebar bu doy waar te boo xam ni mu ngi lëmbi àdduna bi dama la wax secret boo xam ne ci alquran boo ko defee du la mës a dal ci àddina wala sax boo fekkee ni dal na la ba pare boo ko defee yàlla dina ko oyofal bu du la faat. muy da ngay jël kaasu meew bi danga ciy jàng juróom-ñaari faatixa mbokki faatixa yomb na nga jàng ci juróom-ñaar nga tufli ko ci kaasu meew bi nga naan ko muy benn yoon defaat ko ñaari yoon defaat ko ñetti yoon soo ko defee insha allahu taala doo mus am cancer ci àddina. mbokk yi loolu njëriñu alquran kese la kon alquran lépp ngi ci te dinañ ci ànd ak yéen chaque jour ak njëriñu alquran seen mbokk Serigne Pape Ndiéguène wasalaam.